jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba tey jii ñoo ngi fii ci Touba Mboussobé fi ñuy wax teenu Maam Cheikh bu ngeen gisee ñu ñëw fi nag gis ngeen forage bi gis ngeen itam équipe bi nga xam ni moom la kuréelu reeteel gi yebal tey jii te sëñ Moustapha Mbacké Doyoly jiite ko ànd ak sëñ Moustapha Bousso waaye itam délégation bu takku bi nga xam ni teew nañ fi waaye balaa ñuy jox sëñ Moustapha Baye Moussa Diagne mi nga xam ni bokk ci équipe technique gu Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba moom la ñu njëkk a jox kàddu gi mu wax ñu lan moo tax waa Mbëbëreel ñoom mënuñoo am ndox ndax bañ màggalee ba mu am ñaari fan ba léegi Mbëbëreel mënatuñoo am ndox te la leen ko xañ du ñàkk tiwo du dara waaye jafe-jafe la boo xam ne nemmeeku nañ ko ci forage bii dañuy daal di jox Baye Moussa Diagne mu leeral ñu ban jafe-jafe techniquement lan mooy jafe-jafe bi nga xam ne moo tee waa Mbëbëreel mën a am ndox kon Baye Moussa Diagne gannaaw bu ñu la nuyoo fii ban jafe-jafe moo fi am. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waa kuréelu reeteet jógee ci ndigalal sëñ Muntaxa ñun ñoo ñëw fii ci forage bi tey jii ndax quartier bi dafa manqué ndox te forage bi dañ ne màggal ba léegi dafa taxaw te li tax mu taxaw boo ñëwee fii da ngay dégg pompe mi ngi dox waaye li muy xëcc daa génnewul dara ndax teew yi ci boppam moo dagg ci biir man dafa mel ni fete galvanisme yoo xam ne buñ ko installé ci pompe ci teen bi ci biir bu yàggee day dagg gën gaa bëri at moom bu ko amee day daal dagg su ko ne teew yooyu lañ war a changé nag su ko defee muy day satadoo bi di mën a séddale waaye teew yi ci biir moom foog giriñoo fi génne pompe bi ñu génne teew yi def ko yeneen teew yi bees teew yi baax yu mën a jox satadoo bi ndox nga xam ne kon day mel ni pompe bi jamono ji mi ngi daw ndax yaa ngi dégg ni muy riire waaw pompe baa ngi daw mooy jafe-jafe bi kon ba mënta jox waa Mbëbëreel ndox tey ji waaw pompe bi mi ngi daw parce que fi ne teew yi moom bu yàqoo fi mu toll da yàq kërépin bi moo tax dana xëcc da nga dégg mu yuuxu nii di xëcc waaye du xëcc dara moo tax mënta aj satadoo bi teew yi ci boppam moo dagg te ba dagg yóbbaale kërépin bi nga xam ne kon li muy muucu li muy génne moo dul bari day bari luy delluwaat ci biir waaw day bari luy delluwaat ci biir maanaam bu fekkoon day xëcc fu ne fukki litre lay xëcc maanaam juróomi lay indi loolu it bokkut ak dara satadoo bi nga xam ne du kon du satadoo bi moo paan satadoo bi moom paanam moom kii ñàkk am ndox bala nga am satadoo bu duy ba pare nga parce que tiwo yaa nga ne moom day wàcce waaye satadoo bi li koy jox ndox mooy kii bu ko kii jox ndox nu muy amee ndox dëgg la jërëjëf Baye Moussa kon dañu daal di jox sëñ Moustapha Doyoly moom itam mu yëkkati ci kàddu ndax sëñ bi nee na gis ay yàqu-yàqu wax ko taw féex la war a doon ci ñu war a defar kon Maawu Rahmati effort hydraulique mboolem ñi nekk ci ndox mi ñu ngi leen di woo ci nu mu gën a gaaw ñëw def ci ab taxawaay kon sëñ Moustapha lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo yore ndox mi. waaw ñu ngi nuyu bu baax di nuyu Touba Al Mahrousa bépp di nuyu mboolem mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu seetaan fi ñu waay mën a ne di yëkkat suñu kaddu fii ci Touba Mboussobé Lazare dañoo ñëw comme ni ko sëñ Moussa Diagne waxee rek gis na forage bi wax dañ ñoo déclaré ne Mbëbëreel bi bañ màggalegut ba léegi dafa bañ màggalee ba màggalee ak ñaari fan ba léegi forage bi maanaam amuñ ndox ñun ñu ñëw gëstu di gëstu ba xam ne tey forage bi mii machine bi moom mi ngi dox comme ni ko sëñ Moussa Diagne waxee léegi waaye ndox mi mu war a génn la génnewut ba mën ko acc ko ba nit ñee mën a jot ci ndox mi kon loolu dañuy sàkku nañ ko daa sàkkoo rek ñi ko war a defar comme ni sëñ bi waxee woon comme ñun liñ fi nekk ñun duñ defar waaye nag fu yàqu daañ dem reeteet ko ba ñëpp yëg ni fii yàqu na bu ko defee ñi ko war a defar buñ ko yëgee ñëw saafara ko te xam ne nee la ma leen waxoon ndox moom doon lu mën a ñàkk tant que ndox maa ngi ñàkk ci Touba ñu di ñu dégg loolu moom dama leen koy xamal tant que ndox maa ngi ñàkk fu mu ñàkk daañ taal suñu oto dem fa lu mu jar daañ ko def loolu moom après ko fuñ ko mën a app ci adduna fu ndox ñàkk buñ ko yëgee daañ fa dem léegi nag loolu moom dañ leen sàkku ci ñoom la ma wax bu set ñu déglu ñu bu baax te bañ ñoo dégloo xel te bañ ñoo dégloo xol xam ne lii ñoo ko war a yëg saafara ko kii nee na ba màggal gi jàllee ñaari fan ba fii may wax ak yow ñii amuñum ndox loolu nag metti na te neexut moo ñu fi tax a ñëw tey kon mooy déclaration bi ànd ak sama mbokk yi sëñ Moussa Bousso mi ak ñi ngi ko waxee léegi ak gars yi yëpp waa couleur reeteet xam naa li ma ci dolli balaa ngay tëj waroon nañoo dem fu mel ni Jannatul Mahwa waaye dañoo jot ay information ci ni waa Maawu tamit yónnee nañ fa ba wax ne danañ ko defar moo tax tey jii reeteet gi demu fa waaw léegi fii bi ñu fi jógee ne waroon dem Jannatul Mahwa comme ni ko sëñ bi waxee woon ni nga ko gëstu woon ak sëñ Moussa Bousso ba gis ko foofu bi ñu waree dem am nañ information ci ne ñoom wax nañ ne daañ ko defar après nañ leen fekk juróomi fan buñ ko defarut nii ñu taxawee fii daañ fa taxaw noonu reeteet ko ba adduna bépp yëg loolu rek mooy tànk yi ñun nag xeexuñ xuloowuñ waaye nag reeteet moom dañ koy def incha allahu rabbi dëgg la jërëjëf sëñ Moustapha Mbacké Doyoly ñi ngi am mbégte bu baax tey jégalu mboolem ñi nga xamante si nii yéen a ngi ñuy suivre ci TH TV wala ci Touba Al Mahrousa wala ci mboolem site internet yi nga xam ñi ngi lëkkaloo ak reeteet gi di jàllale vidéo yi liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la reeteet gi di def dara waralu ko lu bëgg rek ndox mën a am ba askan wi mën koo jëriñoo loolu ndigalu sëriñ bi la jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu